xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo présidé woon journée du Sénégal à l'exposition universelle Osaka Kansai. Président Bassirou Diomaye Faye nag moom mii nag daan day def li ñu xam mise en avant li nga xam ne moo di les priorités de développement de son pays Sénégal. Loolu nag daal kon daanaka mën nañu wax ni daan na ci jiital nag lu jëm ci wàllum énergie renouvelable ak agro-industrie ak sax lu jëm ci wàllu infrastructure ak lu jëm tamit ci wàllu numérique. waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni ay investisseurs yu bari jëga fa woon ak ay partenaires internationaux moom bii nag mi ngi fàttali bu baax a baax 65 ans de coopération exemplaire yi nga xam ni Sénégal daan na koy am ak Japon waaye tamit ak lu ñeel vision Sénégal 2050 bi comme nag ab cadre lu jëm ci wàllum économie inclusive et résilient. Chef d'état bi nag ba tey moom bi daan day insisté bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum souveraineté pharmaceutique ak lu jëm ci wàllum télémédecine ak sax lu jëm ci wàllum valorisation du capital humain waaye rek ba tey rawatina lu jëm ci wàllum ndaw yi nga xam ne nag dañoo qualifié maanaam am kon ay métier wala sax lu am xam-xam ci benn domaine comme nag loo xam ne am levier lay doon innovation ci wàllum li nga xam ni ci bépp wàll. waaye nag ba tey nag boobu bi ngi affirmé bu baax a baax engagement bi gouvernement bi am nag ngir soutenir secteur privé bi rawatina nag ci environnement boo xam ne environnement attractif lay doon waaye tamit bu stable loolu kon moo tax bu daal di joxe rendez-vous aux investisseurs ak investisseurs yi nga xam ne kon jox na leen rendez-vous le 7 avril ak le 8 octobre ci Dakar ngir nag am forum Investir Sénégal. Corruption dans le viseur, l'Assemblée nationale daan day renforcer kon bu baax a baax arsenal de transparence et de contrôle. L'Assemblée nationale daan day adopté alterné 25 août ñaari texte majeur contre la corruption, la création de l'Office national de lutte contre la corruption OFNAC et la loi sur la déclaration de patrimoine OFNAC. ñu daal di koy présenté nag comme ab organe indépendant et crédible moom mii nag mën a remplacer structure bi fi nekkoon ñu daal ko fi tegoon ci atum 2012 avec l'ambition d'aligner le Sénégal sur les standards internationaux en matière de bonne gouvernance. domaine loi boobee nag daan day nekk ci li ñu doon wàllu déclaration patrimoine loolu kon daan day élargir champ bu baax a baax daal di jëm ci li nga xam mooy haut magistrat yi militaires yi paramilitaires yi ak gestionnaires des budgets yi. Des 500 millions de francs CFA, il vise à prévenir non seulement l'enrichissement illicite waaye tamit ba tey li nga xam ne moo di recel pérenne et conflit d'intérêt ak sax lépp lu jëm ci wàllu réforme yoo xam ne kon daan dañ koy inscrire ci boobu la vision Sénégal 2050. Parlement bi aussi daan dañu affiché ak volonté claire de protéger les deniers publics maanaam kon sàmm bu baax a baax alal bi nga xam ni askan wi ñoo ko moom loolu kon daan tax ñu di installer li ñuy wax ab culture durable de transparence et d'intégrer. ci Assemblée nationale boobee nag sax am na leneen lu fa xew muy Pape Djibril Fall ak El Malick Ndiaye ginnaaw bi nga xamee ni moom honorable député Pape Djibril Fall bi bëggoon naa yëkkati ay kàddu ci Assemblée nationale ba fekk El Malick Ndiaye daal di mel ni liste ba rek dafa daal di jeexoon ñu daal di koy tëj ca loolee moom Pape Djibril Fall nag bi koy dénoncé avec plus grande fermeté day xam leen dañ daal loolu yi dañ koo xañ droit wam ak xam ngeen nag mu daal di mën a wax ci Assemblée nationale ba waaye nag loolu yi mu jàpp ne kon acte lâcheté la waaye nag daal loolu yi ak par loolu la ci El Malick Ndiaye jublu moom Pape Djibril Fall nag boo xam ne ni kenn du ko teree wax li nga xam ni kon boo de xalaatam ci réew mi ndax askan wi ñoom ñoo ko daal di fal. Violence préélectorale le ministre de la justice daan day tijji aw yoon ngir rek ñu mën a amal ab enquête ngir crime bi amoon bu nekk rek ab crime boo xam ne dañ koo jàppee crime contre l'humanité. Le ministre de la justice Ousmane Diagne daan day annoncé nag daal saisir na le procureur général de Dakar ngir rek ñu daan tijji ab enquête ci violence préélectorale yi amoon diggante 2021 ba 2023 ñenn ñi nag daal di assimiler des crimes contre l'humanité moom bii nag daan day incité kon bu baax a baax ci nag daal mbir bi leer nga xam ni daf ko war a leer loolu yi kon war a am li nga xam ne sax moo ne ay poursuite moom bii nag daal bi nga fàttali impact bi nga xam ne loi d'amnistie daal dañ koy amoon ci boobu la mbir waaye nag daal bi nga xam ne ni dañu moytu bépp yàkkamti ndax loolu nag daal mën naa indi lu ñuy wax annulation des procédures pour vice de forme boobu bi nga xam ne mooy garde des sceaux daan day réaffirmer bu baax a baax priorité yi nga xam ne daan da koy accorder à la justice et l'état de droit waaye nag daan day insisté bu baax a baax ci rigueur et la célérité requise pour traiter ces faits de gravité exceptionnelle waaye nag daal ba tey boobu bi nga assuré bu baax a baax kër dëgg daal ñi nga xam ne ñooy les mises en cause
dinañ fay jëf ji nga xam ni kon daal dañ koy def ci li nga xam ni moo di kanamu yoon. ba tey nag moom bii nag daal mi nga xam ne ni ñi nga xam ne mbir boobee da leen a concerné ñu nekk ay mineur daal leen arrêté dina leen arrêté woon ci événement boobee moom bii nag daal ba tey kon dina xam ne xam ne dinañ am ab suivi psychologique maanaam kon daal dañ leen yóbbu ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa wàcc ci wàllu pajum xel ñu daan leen toppatoo bu baax a baax loolu kon la di xamle ak xale yi nga xam ne sax dañ leen jëfandikoo comme ay bouclier humain ak yeneen jaar téeméer ak ñaari jeunes yoo xam ne kon daal mbir mi da leen a concerné. Parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye daan dañ koy convoqué ci yoon ngir excès de pouvoir. Crise intérieure du Parti socialiste s'invite devant la justice. Le collectif Initiative pour la réforme du PS a saisi le tribunal de grande instance de Dakar en référé visant la gestion d'Aminata Mbengue Ndiaye, secrétaire général intérimaire depuis 2019. kon moom bii nag daal dina wuy ji ca yoon le 1er septembre bi ñu dëgmal ngir tontu nag daal accusation yi nga xam ni dañ ko koo jox bu nekk am intérim boo xam ni dañoo jàpp ne da ko prolongé illégalement loolu kon mu daal di waral ab convocation moom bi nga xam ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ni moo jiite woon kon parti socialiste wala sax moo ko jiite ba tey président yi nag daal ñi ngi dénoncé bu baax a baax ab trouble manifestement illicite pointant l'exploitation des mandats des structures locales et l'absence de renouvellement source potentielle de tension interne ba tey nag daal kon ñoom ñi ngi réclamer rétablissement de la légalité statutaire waaye nag daal ba tey kon ñoom ñi ngi sàkku dinaa di koy daggulu kon dinaa di ko daggu Aminata Mbengue Ndiaye jiite gi nga xam ne kon jiite woon na ko li nga xam moo di PS dinaa di koy daggu ci ay loxoom. Liberté d'expression sous tension, vague d'arrestation et des convocations pour fausses nouvelles. Division spéciale de cybersécurité daal déplacé sous mandat de dépôt Boucar Diouf, président de l'Union des panafricains sénégalais UIPS et membre de la coalition Diomaye Président di koy toppee division des fausses nouvelles après ay propos yoo xam daal da koy yëkkati ci premier ministre Ousmane Sonko daal di koy jaarale ci biir rébellion yi am ci Casamance. projet bi nag en flagrant délit lay doon dina am mercredi bi ñu dëgmal waaye ci même jamono joojee ki nga xam ne am chroniqueur politique la ñu koy wax Mamadou Sy Tounkara daal dañ koy convoqué ca DSC ginnaaw ay déclaration polémique yu mu def nag daal ñu daan koy jàpp dëkk mbir boobee ay kàddu la yu doy waar moom bi nag proposition de loi criminalisant l'homosexualité ci la ko daan def nag ab position boo xam ne dafa dénoncé comme am dangereuse par des députés de la majorité. ba tey ci loolu journaliste bi Doudou Coulibaly nekk directeur des programmes de la radio municipale de Dakar daal dañ koy libéré ginnaaw bañ ko condamné nag ñetti weeri kaso yoo xam du ko tëdd daal koy laaj ab amende bu toll ci 300,000 de francs CFA moom bi ñu koy toppee offense à une chef d'état étrangère ba tey nag mu nekk mbir moo xam ni dafa laal ay responsable politique chroniqueur et journaliste loolu yi mi ngi wéy di alimenter débat bi bu baax a baax ci nag limite yi ñuy wax liberté d'expression wala sax liberté de la presse am remaniement ministériel buñ moytuwul dina daal di am ginnaaw bi nga xamee nag daal kon Les Échos daal da koy xamle ay sources yoo xam daal nañ koy jot président ci présidence ginnaaw bi nga xamee nag daal ministère bi yoroon wàllu liggéey bi daan nañ démissionné di Abass Fall ginnaaw bi ñu ko defee maire bu Dakar loolu kon nag daal mën nañoo xaar li nga xam ni moo di ab remaniement ministériel ak poste boobee kan moo war a wuutu ki nga xam ni kon moo di Abass Fall. Rebeuss ab visite marquante pour Lat Diop Mame Thierno Birahim Mbacké borom daaru moom mi daan day dem Rebeuss seeti yi nga xam ni moo di Lat Diop mu nekk nag ab rencontre boo xam ni moom borom daaru daan nañ ko fay dalal bu baax a baax Lat Diop daan def lu ni mel moom mi nga xam ni moo nekkoon directeur général bu LONASE waaye tamit nekkoon ministre des sports ci jamonoy Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne kon borom daaru daan day dem daan koy seeti kon wax na li détenu fa nekk tamit dalal nañ ko bu baax a baax waaye daan dalal tamit ki nga xam ne moo di Lat Diop waykat bi di wuyu ci tur bi Miss Ndiaye daan nañ ko placé en garde à vue ca division spéciale des cybersécurité ngir nag atteinte aux bonnes mœurs moom mi daan nañ ko auditionné ginnaaw ab controverse suscité par son dernier clip fu mu dal baax na clip boobee kon daal mu daal ci solo nag ak colka gu doy waar mu Miss Ndiaye loolu yi moo war ko yaa di ko yóbbu woon ca yoon ginnaaw mu daan nañ koy woo daan koy diglu moom bi bis placé nañ ko en garde à vue